asalaamaaleykum yéen ñi baaxoo suivre seen chaîne bi di informatique facile te ñu indil leen woote si Bluetooth wala envoyer message si Bluetooth sans connexion. léegi dañuy télécharger application bi Google lañ koy télécharger. dañuy dem Google ñu télécharger application bi téléphone Bluetooth dañuy télécharger application bi dinañ leen defal lien bi ci suufu inscription bi. léegi man télécharger naa application bi ba pare dañuy dem ñu wan leen léegi da ngay ñëw boo télécharger application bi ci dugg nga installer ko autoriser appel bi. boo ko defee fii nga bëgg a woote wala nga bëgg envoyer message, fekkee da nga bëgg envoyer message da ngay ñëw fii ñu bind message ma nga fay envoyer message sali ma nga say envoyer message tamit sali te day dem. fii la moo tax message bi demul, application bi bu Bluetooth bi moo ko activé, téléphone boobu mooy def amul application bi moo tax mu defal lu rouge la. fekkee tamit da ngaa bëgg a woote tamit fii si Bluetooth bi moom ngay ñëw daal di bës rek, boo bësee rek dina la signaler appel baa ngi dem. waaye fekkee nag téléphone bi nga ko connecté dafa amul application bi appel bi du dem, waaye fekk am na application bi rek appel bi mooy dina dem. leen la indiloon di la wax mu ngeen abonné ci suñu chaîne bi di informatique facile.